waaw salaamaaleykum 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 gaay nag tey dafa am lu ma leen di wax nag leen koo expliqué mu nekk lu affaire bu ala daw ni mooy dimanche kana kan ñu ne loolu waa des arènes ak kan la grand Ouma Sène daa ne gars yi ay lamb boobu léegi naa nag ñun ñu inauguré stade bi ka fa daan ku fa daan de chaque jour dañ la fay daan lamb gu nar a neex lamb gu nar a metti supporter yi ñu ñëw ñu def fair play que le maire gañ ñu dimbale sénégalais yi def lépp bañ a xeex bañ a fuloo fi benn mbël bi fi dem stade ay raqam ñu dem di fa xeex man may ñaax supporter yi supporter bi fa dem ñu dimbale ñu gir yàlla ci bàyyi man am naa ak ñoom lien dèjà Bombardier may naa ko ñeenti contact Ouma Sène Gazaale Ganama naa la ko kenn di sëwu mbël na ko man mais tamay gaay la may sénégalais ñu soxla sama doole. Ñu soxla sama doole woo ma contact ba ñëw may leen contact naa ak Bombardier ñeenti yoon contact ak Ouma Sène 4 fois bu leen bëri combat bi ci la ñëw gën sàlbe nam ko teg ci biir ni wax kuy daan yàlla moo xam kuy daan bu wax ku ñu daan nga gën a góorgóorlu wa salaam danaa def daal ma lamb yi nam ku daan sérieusement comme man léegi maa ngi ci lamb yi ku daan soxla naa la kuñ si daan nag nga dem jëri ji giri góorloo waaw mais ku daan daal moom wax dëgg yàlla soxla naa la wa salaam.